gannaaw ba ma sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi sant sama ñaari waajur di sant yàlla bu baax a baax di sant Arouna Fadior mii di ko gërëm bu baax a baax di gërëm suñu présidente ànd daan doole muy Ajaratu Khady Ndiaye di gërëm suñu secrétaire général Ajaratu Ndeye Marème Cissé mu taxaw fii waaw man maay coordinatrice ànd daan doole bu Jidda Caaray Kaw maa ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di leen wax Arouna Fadior du ma booleeg moom dama ñëwoon sampal faama kees ma tase ku tudd Woli Faye Woli boole maag ne ma am naa sama benn góor boo xam ne de moom dimbale ay jigéen rek moo ko tax a jóg ay groupement yu bari la yore Woli boole maag jox ma numéro Arouna Fadior ma woo Arouna Fadior mu jox ma rendez-vous ma ñëw kër bàjjanu gox sampal ko kees muy jàppale jigéen ñi bu baax a baax Arouna Fadior bu ñu jógee fii yemu fii de mu boole maag ñoom Atia Ndiaye boole maag ñoom Aïda Ba mu boole maag ñoom Aji Koddu Ka madame la maire ñoom ñëpp mu boole maag ñoom maa ngi koy gërëm bu baax a baax di ko sant lépp luñ fi am tey gannaaw yàlla tey mouvement ànd daan doole moo ko waral moom moo tax ñu lépp am fii tey moom moo tax képp ku ma woo rek képp koo xam ne woo na ma rek damay ñëw teew incha allahu rabbi képp koo xam ne soxla nga kees Jidda Caaray Kaw boo ñu woowee rek dañuy ñëw ku soxla wàqi naan Nimzaat boo woowee Ajaratu Ndeye Marème Cissé mu ñëw waaw kontaan naa ci yéen trop di wax monsieur Mody Gueye di ko wax ne jigéen ñi xam nga lan la ñu gën a soxla fi mu ne nii soxla nañu maison de la femme soxla woon nañ ko fii trop foo xam ne dañ fiy def ay formation wax dëgg yàlla loolu dañ ko fi soxla nañ ko trop parce que fii man de fii gisaguma fi maison de la femme fii foo xam ne ñun dañ fiy def ay formation non amagu fi gisaguma ko te bu doon sama sago mu jàppale ñu joxe les femmes battantes de Jidda Caaray Kaw mu jàppale leen bu baax a baax nañ ñu may foo xam ne terrain boo xam ne dinañ fi def maison de la femme boo xam ne waa Jidda Caaray Kaw ñoo fiy def ay formation yu baax man loolu laay ñaan yàlla suñu borom maa koy ñaan sénateur Charles Mendy ñu ngi koy nuyu di gërëm waa Louvidere TV gërëm naa leen bu baax a baax merci beaucoup. waaw asalaamaaleykum waa Jidda Caaray Kaw maa ngi nuyu ñëpp di jiital suñu yóbbu monsieur Arouna Fadior maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu monsieur le maire Modou Gueye ak madame la mairesse bi nekk fii. waa financement DER yi nag jigéen ñi rek la fi nekkal képp koo xam ne bëgg nga ci financement DER yi da ngay ut certificat de résidence indi sa photocopie carte d'identité indi numéro téléphone bu am Wave boo ñëwee ñu enrôler la boo toogee presque moins d'une semaine nga jot sa xaalis ci sa téléphone te ñuy fay nag bu ñu wax ne financement DER yi président Macky Sall moo ko joxe ba du ñu fay loolu moom ànduma ci parce que bor la nekkul loo xam ne dañ koy maye ndax boo fayul sa morom fayul bu boobaa financement yi day yàqu Macky Sall président Macky Sall ay milliards la jël teg ko suñu loxo pour ñu jox ko jigéen ñi ñu liggéey financement yi day dem ba 5 millions te 50 000 francs lay commencé kon nañ ci góorgóorlu di jël di fay ñeneen ñi di mën a am noonu daal la financement DER yi di demee pour ñu gàttal ndax guddi na maa ngi nuyu ñëpp merci beaucoup.